salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ci màggal gi di leen siyaar di leen ñaanal di sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu Tektal TV nekk foo xam nag buñ fa duggee ñu bari dinañ ko rafetlu buñ fa duggul ñu bari dinañ ko ñaawlu buñ fa duggee tamit dinañ xam ne dugg nañ fu ñu war a dugg foofu nag mbóota nga fa ngëneel a nga fa njariñ a nga fa danoo yor njariñ lu bari di bañ a feeñ toog seen ruq di dundal diine di dundu taalibe di dund sunna di teg lépp ci yoon ñu doon ay mbàkke yoo xam ne que dugguñu ci bureau sonalun kenn ci lenn li Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon duñ defarwaat ndax jàng ak gëstu ak liggéey jaamu yàlla wéy ci ndigal jàpp seen njàmbur dal wax ndànk dal ndànk nga xam ne que ka ci gën a tuuti ba daanaka day mokkal alxuraan ci ay at jàng xam-xam yi gën a sori ci ay at mu jaral leen fu mu mën di doon ci àdduna bi ñu dem fa ngir gëstu ci xam-xam kon mbàkke yii kër la goo xam ne que kër gun mën a roy la te ma mën cee seede ndax lu waay jàmbaar ci alxuraan boo bokkee ak ñoom alxuraan nga doon cuune ci seen kanam ndax lan diggante bu ndaw yàlla bu leen cet jàpp mais dañuy mokkal alxuraan wàcc ko boole ko mokkal ko bu dem ci xam-xam dem ci leneen te duñ mas a bàyyeeku daanaka doo dajeeg ñoom ci lenn lu bokkut ak lu Sëriñ Tuubaa gërëm te boo leen gisee duñ siggi xool nit du dañuy dal te di gëstu ba ñëpp xam ne ñii ay jàmbaar lan ma jël ci kenn koo xam ne que exemple la muy sëñ Xaadim Mbàkke fii nag kër sëñ Abdou Xuddoosu Mbàkke Kajoor laa ñëw ci Daaru Xuddoos jël ci kenn muy wax sëñ Xaadim Mbàkke bu paree di ngeen xam ne fii ma dugg yéen télé yi di ngeen fi war a ñëw si dugg si ak rajo yi ndax fësal li fi xam bu baax lu fi xam parce que man bu ma ciy wax li naan uude buy seedee ci dara dañ naan der baa tax li ma xam lépp mu ko bëggee wax day mel ne man mënatuma présenté li ma bëgg a présenté moo tax bàyyi ma teg fee li ma xam bàyyi leen moom wax sëñ Xaadim Mbàkke ñu ngi lay nuyu. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax te di la ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax waaye di nuyu équipe bi nga àndal te mooy équipe bu Tektal TV nekk seen boo xam ne ñu baree bari dañ koy topp ndax njariñ lim làmboo di rafetlu bu baax a baax seenu doxin ndax gis nañ bu baax ni ngeen di doxee ak yi nga xam ne yéen a ngi koy jàllale yëpp rek mu doon loo xam ne yaakaar naa képp koy nit ku baax da nga koy rafetlu ndax njariñ kese la feese kon ñu ngi leen di fay am nuyoo bu baax a baax di leen dalal jàmm bu baax ci fii ngeen ñëw di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ñëw ngeen ci seen barab. waaw kay jërëjëf. fii ñu ñëw muy kër sëñ Abdou Xuddoos Mbàkke moom Mbàkke Kajoor boo nu bëggoon wax fii mooy fan ki koy seetaan xamu ko nan nga koy joxe exemple mooy kan. waa jërëjëf sëriñ Cheikh comme ni nga ko waxee fii mooy kër sëriñ Abdou Xuddoos Mbàkke di doomi sëriñ Amar Fall Mbàkke sëñ Amar Fall moomu nag sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Maamor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla Aysa kon sëñ Mbàkke Kajoor rakk la ci sëñ Maamor Anta Sali ñu bokk wenn way juru góor mu nekkoon koo xam ne itam sëñ Mbàkke Kajoor comme niñ ko xamee bala ñoo ñëw ci borom kër gi kon mooy maami borom kër gi muy sëñ Abdou Xuddoos sëñ Mbàkke Kajoor moomu nag nekk koo xam ne sëñ Maamor Anta Sali moo ko defal daanaka lu baree bari ci wàllum njàngam ak ci jaar-jaaram lu baree bare moom moo ko tàggat daal moo ko formé moom sëñ Mbàkke Kajoor moom tamit nekkoon koo xam ne ku sëñ bi bàyyi woon xel la te ñu amoon ay relation yu dëgër sëñ bi it jàppe woon ko kilifa mën naa ne donte moom nag xam na ne sëñ bi lim jàpp mooy sëñ bee kilifaam ndax sëñ bi comme niñ ko miine rek ci coobaree suñu borom moo ko def nim nekk kon sëñ Mbàkke Kajoor moomu nag mooy maami borom kër gi ñu nekk muy sëñ Abdou Xuddoos sëñ Abdou Xuddoos moom tamit way juróom bu jigéen mooy taawub sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam yaakaar naa ñu bari ci yéen da ngeen ko dégg muy ki nga xam ne mën naa ne njabootu sëriñ bi ak mag ñi fi nekkoon ñu ci baree bari moom moo leen jàngal alxuraan nekkoon ab jàngalekat bu mag boo xam ne mën naa ne yoonu murit ñu ci baree bari ku jàngewut ci moom it moo jàngal ki la jàngal alxuraan kon kooku mën naa taawu sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jur sëñ Abdou Xuddoos waaw taawam bu jigéen ñu koy wax soxna Fat Lo moo jur sëñ Abdou Xuddoos mi kon moom noonu la demee ci wàllu mbokk kon daal moom sëñ Mbàkke Kajoor mooy jur way juróom wu góor di doomi maam Balla Aysa moom maam Maaram waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jur way juróom wu jigéen kon yaakaar naa kooku moom bu ñuy wax buñ koy xamle ci wàllu mbokk
dañuy wax ne rek maanaam koo fi gis rek mën naa ne mbokkam la te kokki it buñ ci duggoon noonu la ci mel maanaam ci wàllu askan tamit noonu la ca mel kon daal mën naa ne képp koo jër ci wàllu askan rek boo ko jëlee moom mi mbokkam la fii nag këram la waaye ëtt bi ñu toog di fi waxee it ëttub sëñ Seexuna Mbàkke la muy doomam fi lañ toog nii di wax waaw ñu ngi koy nuyu lu baree bari waaw di jàmbaar di koo xam ne waaw di borom xam bu mag a mag boo xam ne yaakaar naa fu baree bari boo fi taxawee ci dëkk bi tudd ko fa rek danañ ko xam ndax ñu koy woowee sax sëñ Seexuna Risaala waaw sëñ Seexuna Risaala waaw Risaala moom daa gën a siiw rek waaye ñu baree bari ci dëkk bi boo dajee woon ak ñoom boo ne leen xam nga ko danañ ne la moo ma jàngal wala yooyu kon borom xam mag la ci ëttam nag lañ toog nii di fi waxee di ko nuyu lu baree bari ci màggal gi te di ko ci siyaara léegi sëñ Xaadim Mbàkke li nga wax am na solo bu baax a baax li nga wax ci kii sëñ Abdou Khoudous mais dama bëgg nga gën a yaatalaat ci sëñ Abdou Khoudous dinaa ñëwaat ci sëñ Seexuna mais sëñ Abdou Khoudous Mbàkke Kajoor la nekkoon wala fii la nekkoon mas na doon xalifa wala mësul doon xalifa ak yan relation la amoon ak sëñ Sidi Muxtaar ak nan ngeen dem ak sëñ Baara Mbàkke boon doon jox ay leer. waaw jërëjëf sëñ Seex ci laaj bu am solo boobu waaw sëñ Abdou Khoudous mag moom yàlla daa dogal Touba la féete woon am na ñu mbokkal ñoo xam ne Mbàkke Kajoor lañ féete woon waaye moom ci ndigalu wayjuram moom Touba gi la féete woon nekkaloon leen fa itam nekkoon koo xam ne it comme ni nga ko waxee léegi jàmbaar la woon joo xam ne yaakaar naa ñu baree bari xam nañ ko xam nañ ab taxawaayam tam nekkoon koo xam ne ku ràññuku la kilifa yu baree bari tegoon ko fu kawe xëy na buñ ci ñëwee ci kanam tuuti sax dana gën a leer waaye nekkoon koo xam ne itam mën naa ne ñu baree bari dañ ko daan naw ci ab taxawaayam te loolu démb la woon bari waa na loo daan daje kilifa mu wax la yu baree bari ci moom yoo xam ne rek da ngay xam ne kii moom yii da cee yàgg maanaam nii mu nekk melokaanam bi mu nekk da cee yàgg te ñooñu liñ lay nettali day nekk loo xam ne ba ñu nekk tu tàng la woon ci njaareem mu nekk koo xam ne musta soppi aw doxin waaw ba ni ko fi yàlla jëlee ci atum 2016 amaa nag li nga wax ku amoon ay relation yu dëgër a dëgër la ak kilifa yi baree bari yaakaar naa ñi ci gën a siiw nag ku mel ne si Abdou Lahad Mbacke nga xam ne lu baree bari da koo doyloo woon dañuy wax ne sax ci jamonoom lu aju ci waa barsàq yi te mooy ñi sëñ bi dëkkoo woon sëñ bu mag bi ndax jamono sëñ Abdou Lahad boo am na ab lim bu fi nekkoon ñoo xam ne ci waa kër sëñ bi lañ bokkoon nga xam ne sëñ bi leen dëkkoo woon ñooña mën naa ne diggante maanaam taxaw gi leen sëñ Abdou Lahad war a taxaw ci loxob sëñ Abdou Khoudous moom la ko tegoon ne ko yaama ca doy nga xam ne mbooleem lu mu leen daan defal ci teraanga sëñ Abdou moo maanaam ci loxoom la daan jaar ngir doyloo gu mu ko doyloo te ñooñu it sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne du bari yëpp a war a tegu ci ñoom kon yow bu la doyloo ngir nga doxale ko sa diggante yow kon da ngay xam ne kooku moom am na lu nekk ci moom te loolu ba ni sëñ Abdou Lahad jógee cër boobu moom la ko joxoon moom moo ko yoroon naka noonu yeneen kilifa yi ñu baree bari mën naa ne relation boobu la amoon ak ñoom ñu bari dañ koo fonkoon ngir fi ko sëñ Abdou Lahad teg ndax xam nañu sëñ Abdou Lahad bañ nañ ko ba ñàkki caaxaan lañ koy woowe ku ñu woowee ñàkki caaxaan nag kon dañu gis ne képp koo xam ne daf laa jël doyloo la ci mbir yam gën a fonk nga di ko taxaw kon kooku dañuy xam ne royukaay la kilifa yu baree bari sëñ Gaynde Fatma damaa jëlee njabootu sëñ Tuubaa gi moom sëñ Abdou Khadir ñoom sëñ Mourla ñooñu moom daanaka dañ ko tafoon ci seen bopp sëñ Abdou Khadir dañuy wax ne sax moom lu ci baree bari ci jëfandiku daaw ci nangoo bokk ngir bari woon ak sàmm waaye sëñ Abdou mi woo na ko ba tàyyi yoo xam ne da koy woo ngir ñu bokk ñoom ñaar waaw loolu moom siiw na naka noonu sëñ Mourla ñoom ñii ñëpp daanaka mën naa ne fii amul luñ ko woon waxtu kilifa yi ma tudd yëpp ñëw nañ fi budul benn yoon du ñaar yoon sëñ Abdou Lahad dañuy wax ne dañ daan jékki-jékki rek gis oto bi taxaw ja bundu gar bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad da nga ci biir te bu ñëwee fii da ko defe woon ne këram bu ñëwee fi mu njëkk a jot bala ñoo gaaw di génne lu ñu toog sax bu ñëwee fekk nga sëñ Abdou Lahad mu ferankulaay ci suuf si ngir xam ne fii barabam la kon kooku yaakaar naa relation bu dëgër a dëgër lañ amoon ñoom ñaar te li ma la wax ni njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp noonu lañ meloon ak moom jamonoonteel ñëpp rek noonu lañ ko fonkoon ba ci ñoom sëñ Fàllu ñooñu nga xam ñoo ko jiitu lu baree bare ci mag sax cër boobu lañ ko joxoon waaw sëti sëñ Tuubaa yi tamit comme noonu lañ meloon ak moom ñëpp daal mën naa ne ñu baax ñëpp daal dañ koo jëloon fonkoon ko tegoon ko ci seen kii seen tafoon ko ci seen bopp daal kon photo boobu ngeen di gis nii mooy sëñ Abdou Khoudous Mbacke ibnu sëñ Mbacke Kajoor ibnu sëñ Amar Fall léegi boo gisee sànq ma tudd sëñ Sidi Mokhtar leen nit ñi booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom li gën a jege comme sëñ Sidi Mokhtar bokk nañ tam bi mu fi jógee
taxu ko yàgg noonu te ñoom ñaar tamit sore bi tamit taxu ko demee noonu moo tax ma jël exemple boobu waxaale fi digganteem ak sëñ Sidi Mokhtar ma ko fàtte woon sax yaa ngi may laaj léegi digganteem ak sëñ Sidi Mokhtar diggante boobu nag dafa nekkoon diggante boo xam ne diggante bu sori la bu xóot sax sëñ Sidi Mokhtar fonkoon ko lool ndax ñoom ñaar la leen boole dafa yàgg sëñ Abdou xam nga njaareem la doon jàngi ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci la doon moo ko jàngal xam-xam mën naa ne seen relation foofu la tàmbalee sëñ Sidi Mokhtar it jàpp ko bu baax a baax sëñ Abdou Khoudoss it jàpp ko moo tax bi yàlla dogale ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay xalifa sëñ Sidi Mokhtar nekk xalifa général de Mouride mën naa lu jiit loolu xalifa sëñ Baara sax sëñ Abdou moom itam nekk xalifa Mbàkke Kajoor seen relation bu dafa continuer dëgër lépp lu ñuy def rek sëñ Sidi Mokhtar day njëkk a yónnee fi fekk na ma ba taay laata muy màggal si màggalu sëñ Baara sax moom sëñ Sidi Mokhtar dana yónni Cheikh Ndiaye ne ko yónni ko ci sëñ Abdou nga xam ne moom la fi daan yónni moom keneen doyu ko ci woon te yaakaar naa Cheikh Ndiaye moom ñu baree bari xam nañ digganteem ak sëñ Sidi Mokhtar ak fi ko sëñ Sidi Mokhtar tegoon kon yaakaar naa ka muy yónni ca moom kooka it kum fonk la nga xam ne moom yónni na ko ba taay yoo xam ne boo ko kiyee rek danaan ko da koy waxaale ne ko nee na mi ngi lay bàyyi xel ci màggal gi nga xam ne moom da koo jëloon tafoon ko ci boppam fonkoon ko looli tamit maanaam teraanga ju nekk mën naa ne defal na ko daana faral toog ba mu yàgg rek mu yónnee ko ay teraanga yoo xam da nga naan lii moom xër dong moo ko waral mu fonkoon sëñ Abdou lool sëñ Abdou it bàyyi woon ko xel lool tamit waxtu wu nekk da ci daan yónnee moom itam di ko sant waaye tamit di ko ñaanal kon moom seen relation moom xam naa ne tuuti nañ sax ci xam ci dëgg-dëgg waaye nag liñ ci jot a xam moom xam naa ne relation bu xóot la woon waaw. léegi sëñ Khadim bu ñu doon wax sëñ Abdou Khoudoss ak alxuraan nan nga nu koy indile parce que dañu gis ne ñun alxuraan doomam boo doon jàng ak ñoom loo jàmbar dañ lay romb jàll te buñ rombe bu ñu jàng duñ fàtte te dina gaa wàcc te wàcc bi la ñu booleeg mokkal gi te loolu nga mën ci indi ay exemple leer yu bokkul ñëpp di doxee noonu te boo gisee may wax léeg-léeg mbàkke yoo xam ne que mën nañ la xool ne yow mii di lii ngay wuti boo jaaree yoon wi sa maam tracé rek boo fa taxawee lépp dina ñëw maanaam ñoom dañ gis ne njabootam da leen yar ba nga xam ne que kilifa kenn ku ne day xam kuy sa kilifa nooy doxee ak moom yow toog bii nga toog ci kaw rek sànq mi ngi xaw a doon lu tiis ci yow ndax lan la am na ku la jege woon ku la xaw a mag rek bëggoo loolu yar googu boo doon indil yar gi éducation bi ak alxuraan sëñ Abdou Khoudoss nan la ko doon dundee surtout ak bisu màggal. waa kay jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu sëñ Abdou Khoudoss de li nga wax maanaam wàllu yar moom da cee masa sonne ba mën naa ne loola moom ca bu yàggoon xëy na ñi nga xam ñoo ñu féete ak mag xam nañ ci dara fii nii naka jëkk daf leen a masa yarin boo xam ne maanaam yu baree bari da nga koy jomm yow doo ko xam sax ba koy jéem a kii yar leen foofu lay tàmbalee bala ngaa toll ci waxtu dem ca daara ja foofu la lay tàmbalee yar mën naa ne njabootam sax ñu ci baree bari laata ñuy dem ca daara ja daanaka tëddatuñoo ak seeni wayjur ber na leen ba nga xam ne danañ tàmm mel ne dañoo dem daara te demaguñ daara foofu lay tàmbalee li nga junj léegi ci alxuraan mu nekk koo xam ne it alxuraan suñ borom maanaam daf ko bëggloo moo ko mënee waxee noonu ba tax na kenn ku nekk ci njabootam mën naa ne daf laa yóbbu te bu la yóbboo it la muy séentu ci yow mooy nga mokkal alxuraan xëy na it bëgg googu mu ci am moo tax suñ borom defal ko ci tawfeex ba ni nga ko junjee nga naa mbooleem njabootam gi ñëpp laata ñuy jógee ci daara ji ñëpp mokkal nañ alxuraan ba bind kaamil ay yoon waaw ñun ñii rek nga xam ne ci ñi ci gën a nekk ndaw lañ bokk bind nañ 3 kaamil te loola mën naa ne ab taxawaayam ak ab soññeem nga xam ne bañoon na ko ba yow boo bindee kaamil sax yaakaar naa daara ja xamoon nga loolu lañ ci gënoon a miin mooy boo bindee kaamil da nga fa delluwaat jàngale fa am at waaw at moomu nag teewul maanaam bind googu sax danaan bu muntoon a ñàkk mooy doo ñëw da ngay toog ba bind kaamil ba jeexal ca daara ja rek door faa jóge kon loolu ngir wane ne alxuraan lu ko yitteeloon la te ku ci daan sonn la tamit loola nag xëy na moo tax suñ borom defal ko ci tawfeex ba nga xam ne meññeen moomu ngay wax suñ borom defal na ko ci bëggoon na ko lool xëy na loolu it la ko gën a indi mooy la ma doon junj léegi rek boo xoolee man nga ne sëñ Abdou moom dafa bokkoon ci jeexitu mag ña man nga ne dafa bokkoon ci jeexitu mag ña mooy boo ne ko jàkk la nga gis ci moom mooy mag ñi jamonante woon ak sëñ Tuubaa daan ko tarbiyu sëñ bi yar leen ñooña maanaam seenu doxeen rek la amee woon ba ni fiy jógee moo waral ba ñu baree bari bàyyi woon ko xel kon loola moo tax ba yàlla defal ko ci sutura xëy na comme noonu nga ko junj rek njabootam gi suñ borom defal leen tawfeex ba ñoom ñëpp ñu wattu alxuraan wattu wu rafet nga xam ne dañ leen daan sax ku ci nekk dañ lay gam-gam leeg sa moroom
ci yaa ko gën a mokkal wala moo la gën a mokkal loolu nag day wane ne kon taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci. sëñ Xaadim njabootu sëñ Abdou Khoudous dafa am secret comme ni nga koy waxee bëgg alxuraan la yàlla delloo ko retour bi wala dañu am secret boo xam ne que dañ koy yóbbaale ci daara wala kiis gu ni naan la wala dañuy gis ne da ngay doon jàmbaar lool ñu romb la ci alxuraan dem ba ñëpp mënoon ko seede ci njabootam yëpp ñu gis ne ñi ni def alxuraan moom mokkal gi day set day leer mën a bind bopp ko te doo ko xool bind doo yàq doo gag ba pare nag am na ñoo xam ne mën nañ mokkal alxuraan sax après mel lu bàyyanteeg alxuraan mais ñi diggante bi ni mokkale alxuraan temps bi li ñu fiy jàngaat xam-xam day mën a ñeent te li ñu doon jàng alxuraan loolu kon dafay weesu lan moo ci rax daal. waaw sëñ Cheikh jërëjëf loolu de damaa gis na rek li ma wax léegi xam nga liggéey bu nangu moom liggéey bu nangu la te it comme yàlla daa dogal xëy na xolam moom lam ci def mooy pas-pasu képp ku ma njaboote danaa fexe ba kenn du ko raw ci wàllum njàng xëy na pas-pas boobu ak yéen a ju sell jooju mu ci am naa loolaa tax suñ borom fayee ko loolu ngir li nga wax nii loolu am na mooy ñu ci baree bari daara jañ ne woon ñañ fa jamonoonteel dañuy ñëw di leen sow ci mokkal alxuraan ba ci ñoom suñ seex naa ñoo ñu doon tudd léegi ñi jamonoonteel doon jàng xam-xam it dañ leen di naw ci wàllum njàng kon loolu damay ragal ne yéen a ju sell ju ko lal ak tawfeexi suñ borom moom moo ko waral waaye nekku doon loo xam ne dañ naan lu ñuy naan la wala dara du kiis du dara moom farlu ci la bokk ak itam ñoom it ñu yare leen loolu comme njabootam nga mu yare leen yarinu buñ duggee ci mbir dañ cay dem ba jeex buñ dee jàng dañuy xam ne comme samay mag ñoo fi jiitu woon te àgg nañ fii jëm jàng kon man wóorumaa gën a yaafus ñooñu loola xëy na motivation boobu noonu moom mooy gën a yokku seenu sori ci mbir moom loolu la rek waaye nekkul loo xam ne dañ naan ay kiis la wala lu ñuy ñaan la te it kilifa it bu fekkee li ma wax léegi bu fekkee dafa am yéene ju sell doogu ci mbir ñaan ca suñ borom mën na ko caa wuyu ndax loolu amoon na ci mag ñi ñoo xam dañuy ñaan seen njaboot yëpp suñ borom def leen ñu nekk ñu mokkal alxuraan loolu mag ñi dañ ko daan yittewoo di ko ñaan waaye nag moom loolu mën naa bokk ci ñooñu ñi nga xam dañoo ñaanoon loolu waaye nag lu mën a xew daal suñ borom defal na ko ci tawfeex moom. macha allah sëñ Xaadim Mbàkke doon ci doomam yi nga xam ne que ci ndaw lan bokk ci saayir te farlu gi mu àndal gis ngeen ko bu baax a baax li mu wax ci alxuraan nee na yéene ju rafet la ak tamit bëgg bu mu bëgg alxuraan yàlla fay ko loolu léegi yow dem nga ba jàng bitim réew te li nga jàngoon ngaay dafa bari ci sëñ Modou Diop di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak sëñ Cheikhouna Diop sëñ Alaaji Bàcci ñoom gaawaan ak ñëpp daal gërëm na leen bu baax a baax nekkoon foofu ci daara ji mais gis nañ da ngaa ñëwaat Touba jàngaat lu bari dem bitim réew jàngiwaat léegi kon li nga jàng moom doo fi nekk naan xaala nangam ak nangam mais li mu bëgg a wax nga tural ma ñetti téere xam-xam yoo xam ne ko boo ko waxee tur yi rek boo ko xamee ku am xam-xam dina xam ne kii am na xam-xam ku amul xam-xam xam ne lii muy wax mu xamoo ci dara loolu laa bëgg ñetti tur yi raar ci xam-xam. waaw jërëjëf sëñ Cheikh xam naa laaj boobu moom dana xaw a xorom ndax fii moom ay géej ñoo fi nekk ay géej ci xam-xam ñoo fi nekk. seetaankat yi nekk bitim réew laay wax fii kay moom fii moom. waaw xam nga loolu moom xam naa ne dana xaw a jafe waaye nag xam nga jàng moom fii liñ fi miin mooy loolu nga tudd rek sëñ Abdou moom yàlla daa dogal ñun kenn ku nekk ci ñun boo jógee ca daara ji ñibbisi même loo fa mën a jàng boo ñëwee fii da nga jàng ba fiñ na programme majalis fii la yam loola moom yaakaar naa yàlla dogaloon na téere yi ñuy jàng ci majalis yi fii yi ñu xam Tuubaa moom ca jamono booba jàngoon nañ yëpp yoo ca mën a tudd rek yaakaar naa yooyu moom xëy na tur yi du ko jar. maa bëgg jàngkat xam-xam yi xam ne nag kii ma toogal nii xuusuñ ci xam-xam mais xam nan li muy wax. waaw xam naa waaye loolu ñi may dégg danañ xam li ma bëgg a wax xam nga téere yi moom dañ ko xaaj ay xaaj dafa am fànn goo xam ne mën naa nekk fànnuk fiq masalan am fànn goo xam ne mën naa nekk fànnuk luxa buñ ko mënee xaaje noonu bu dee fiq itam comme niñ ko waxee rek téere yi ñu ci daan jàng fii ñu ci baaxoon a jàng mën naa ne boo ñëwee lu mel ne muqaddamatul izziya ak lu mel ne risaala ak lu mel ne misbaahu saalik wala siraaju saalik ci sarxo bi bu fekkee lu mel ne saron Seex Xalil yooyu yëpp wax dëgg yàlla dogaloon na jàngoon nañ ko naka noonu bu dee kutubu luxa yi tamit yàlla dogal na ñu fi daan jàng fii nii lu mel ne addaaliya maqaamaatul xariiri ak lu mel ne muxtaarul adab yooyu yëpp yàlla dogaloon na yooyu moom jàngoon nañ ko laata ñuy kii fii nii yàlla dogalee it biñ ci noppee comme ni nga ko junjee demoon nañ Maghrib waaye nag dañ faa demoon ab formation boo xam ne takwinul ayma lañ ko tuddee woon
foofay ñaari at la diire woon biñ ca jógee yàlla dogal biñ ñëwee fii it ñu gis na ba tey mel na ne liñ soxla doyagut ci lañ continuer nag dem université si Anta Diop ba fi mu doon ñuy wax ak yow foofa lañ nekk nekk ci master 2 waaw ci lañ nekk nii. alhamdulilah gis ngeen li may wax li ñuy wax ay côté Cheikh Bara Ndiaye ay nangam jël ay nitu daara jékki-jékki naan diw jàngul nan bàyyi wax loolu da naan jàngul nasaraan bee wala jàngul lii mais xam-xam du làkk xam-xam la maanaam ngeen di bàyyi xel bu baax a baax di dooleel président Ousmane Sonko yéen moom côté bii moom ngeen toog ak président Diomaye jàpp naa ni incha allah képp kuy jàng diine seen nguur du ko rëccu di ngeen leen jox cër ba ñëpp yëg ko kii nii maanaam ci wàllu wi mu nekk maanaam mën na ëpp ministre ci domaine ba mu nekk ci xam-xam ndax àddunaam yëpp da ko def ci xam-xam ba mu leer naññ bu baax a baax kon ñu gën a farlu gën a fàttali yéen ñi nga xam ne que président boo xam ne bu ñu indee kaamil premier ministre bi ñu indi kaamil ñu mën a bokk ci ñuy wàcce loolu Sénégal am na ndam boo xam ne que yàlla bu ci cat dugg ba li ñu séentu ñu am ko kon dongay daara yi gën leen defaraat seen toogaay te gën a ñoŋal li ngeen nekk te xam ne incha allah mbir mi dina baax bu baax a baax te dina gën a baax ndax kii gëstu bi dañ ciy kontaan sëñ Xaadim dana gis ne am na yenn mbàkk wax yoo xam ne que wala seex yi buñ génne dem Mauritanie wala Égypte wala Maroc wala dem fenn jàng ñëw dañuy mën a xaw a ñëw mel lu xaw a wàññeeku taalibe commencé di yor esprit critique yëpp ma gis ne seen kër moom loolu amul daal da ngeen ñëw gën a gëm sëñ bi ba pare xam-xam bu ngeen doon wuti itam mu mel leen ko far yóbbaale sax. waaw jërëjëf sëñ Cheikh alhamdulilah kon waaye li nga wax moom dañ koy faral di gis wala dañ ko daan faral di gis donte jamono yi nag gis nañ ne wàññi ko na bu baax a baax bu njëkkoon da daan am te mooy ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu génn ci biti yokki seen aliwa ay gis dañuy ñëw mel ne dañuy am ak coppiku ci seen i pas-pas ak ci seen i doxalin waaye nag loola boo toogee di ko càmbar xëy na ñun loola mën naa am jiitu nañu tuuti wala boo ko duggaguñ ci kii bi booba waaye boo toogee di ko càmbar da ngay xam ne loola moom daanaka ak ñàkk xam sa bopp du ko weesu ndax tey yow ñoom mbooleem li ñu tuddee ay tawaabit te mooy yi nga xam ne yu sax la yu am la yooyu nga xam ne ñoom dañ la koy bëgg a dajjiloo sànni yooyu da ngay xam ne yii maanaam nekkul loo xam ne lu ñu war a dajji sànni la daal xëy na ñoom dañ la koy dindiloo ngir jox la yeneen i pas-pas maanaam comme ñun murit mën naa ne gëm-gëm yi ñu am nga xam dañuy gëm sëñ bi wala yu mel noonu ñoom tamit buñ la ko dindiloo da ngay gis mën nañ laa tegal kenn koo xam ne ci ay xalaatam ay pensée mag yu mel noonu yooyu la ñuy jël nga xam ne xalaat yooyu la ñuy jël jëmbat ko ci sa bopp mi ngoo sëñ Tuubaa bi nga am moom gisoo lu ko sut te sëñ Tuubaa boo ko natte ñeneen da ngay xam ne maanaam moo leen faw xa fuuf waaw ñeneen ñi dañuy tuut sa kanam kon léegi loola yow naka nga mën a jàngi fii xam mbirum sëñ Tuubaa ba noppi dem ci ñooñu ñu soppi la loolu xam nga xel nangu ko daal waaw loolu xel nangu ko waaye loolu nag li tax ma ne daanaka wàññi ko na boo xoolee amoon na gàllankoor bu njëkk ndax bu njëkk yi da xëy na maanaam bind gi ni mu tasaaroo nii nga xam ne borom xam-xam yi dañ koy taxaw di bind di jàngale maanaam pensée bi nga xam ne sëñ bi moom la amee woon gisinu sëriñ bi ak maanaam taxawaayam loola it xëy na bu njëkk xawoon naa manqué donte borom xam-xam yi booba it amoon na ay borom xam-xam waaye dafa mel ni loolu dafa bokkut woon ci seen aada te mooy di tasaare da ngay gis koo xam day bind denc daanaka loolu moo amoon kon nag yu mel noonu bu amee keneen koo xam ne dafa jëlee fee beneen gisin bu ñëwee mën naa mel ne ku dindi lii nii par exemple day mooy ni nga daan dégg ñu wane ne murid yi duñ jàng wala yu mel noonu fekk na kay daanañ jàng waaye nag jàng xam nga dafa am lu koy jëmmal li koy gën a jëmmal mooy di bind ndax bind moo koy tasaare ba ci yoonu sëriñ bi boo xoolee léeg-léeg nga dégg ñu wane ne tasaaroo gi des na maanaam ni mu war a yaatoo des na loolu lépp day am loo xam ne moo ko gën a mën a andi te mooy di bind di yaatal di wane ni nga xam fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekkoon kon yooya xëy na gàllankoor boobu moo ci amoon waaye alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne léegi ay ndaw ak sax ñooña génération boobu noonu ñoo ñëpp léegi boo xoolee ñu ngi bind di yaatal di tasaare nga xam ne loola day dem ba dañuy xam ne gisin boobu ñu amoon te loola mën naa ne dañ ko daan jaar ci yoonu murid waaye day law ci yeneen yoon yu bëree bëri ci yeneen turux suuf yi fi nekk loola mën naa am day law ba àgg ci ñoom kon ginnaaw bind gi nag am na loolu moo waral ba lu bëree bëri wàññi ko na doonte des na nag waaye nag mën naa ne wàññi ko na bu baax a baax incha allah kon daal ku ci dem fenn rek buñ la influencé nga xam ne sëñ Touba moom
lu ko féete kaw ci lu baax nekku fi ku man di doon nag kooku buñ ko indee fii ab taalibe lay doon as taalibe te xam ne sëñ Tuubaa moom amul morom buñ naan amul morom nag duñ fi nekk ndax naan am na kooku amu ko kenn mënuñu indil kenn di ko jéem a wan ne morom ku ñu indi sa maam rek ñu xeeb sa maam kon loolu tax ñu naan sëñ Tuubaa amul morom sëñ Abdou Khoudoss ak yar parce que gis nañ nag ginnaaw xam-xam nit dinañ ko booleeg xam-xamam tëj dóor nit dinañ ko booleeg alalam tëj dóor nit dinañ ko booleeg aw santam tëj dóor mais nit dinañ ko booleeg yar ak tegginam tëj dóor gis nañ ne njabootu sëñ Abdou Khoudoss dañuy am dal am yaru ba pare am fulla ak fayda doo leen gis ci mukk loo xam ne di nga leen ci xeebe wala nga di leen ci yebe bon doon joxaat exemple njabootu sëñ Abdou Khoudoss nan nga fàttaliku ci melokaan yi muy yare nit ba nga xam ne que yar googu fu mu dem ñu naw ko. waaw sëñ Abdou Khoudoss de mbirum yar boobu nga tudd daf ko yàgg ñor ndax juñu naa fi léegi tuuti rek ngir wane ne yar boobu da koy teel a yittewoo ci nit ki nga xam ne da koy teel a def ci nit ki ak doyloog maanu ndax comme li ma wax léegi xam na ne booba yar mooy base bu lépp loo mën a gis ndax li ñuy wax nit ki moom liñ lay wax mooy ku la yar loolu kon moom loolu da ko teeloon a xam ba nga xam ne loola moom ci la teel a tàggat ak njabootam fii mën naa ne bi mu fiy nekk nii bruit sax bëgg ko woon bu bari ngir xam ne bruit nit ki tàmmu def bruit bu génnee mën nay tàngal ñeneen wala mu def loo xam ne day déranger ñeneen yooye daanaka mën naa ne yar bu foofu la daan njëkk a tàmbalee wax ju bari daanaka mën naa ne ñu baree bari ci njabootam tàmmuñu ko di coow ca kaw sax ñiy dégg sa baat mën naa ne tàmmuñu ko ngir yar bi mu leen yar te loolu da koo yàggoon a ñor fulla jooju nga wax loola moom yaakaar naa ñu ko xam ñëpp loolu lañ ko xamee léeg-léeg sax daa nga gis koo xam ne da koy maanaam fullay si du day mujj tax mel ne da koo xaw a ragal fekk na fulla am la rek boo ñëwee ba agsi da ngay xam ne kii kat amul problème daa am fulla rek te ni li ñuy wax boo amee fulla rek nit ñi daal lay wekk kon loolu moom yàlla da koo defoon ci moom mu yàgg cee sonn tamit comme li ma wax léegi te yar bi du yem ci maanaam bi ngay nekk gone ba kii waaye mën naa ne même boo jógee ca daara ji sax yar boobu laal daan yar ba ñun ñëpp yar boobu la ñu tàmmal li ngay juñu ne léegi ci fonk sa kilifa te warmaal ko mën naa ne ci moom la tàmbalee lu mu daan def lu nekk tamit day xool niñ magantee rek mu defee ko noonu kon loolu yaakaar naa am njàngale li ci jub pour wane ne nit ki sa kilifa da nga koy fonk ñun ñëpp loo gis fii rek mën naa ne ci jeexit jooja la bàyyi ko te mooy ci moom lañ ko taataane daal. léegi waxtu bi dëpp yenn seede nga nu mën a defal nag ci doomam sëñ Seexuna Mbàkke di sa mag di sa kilifa di sa lépp. waa jërëjëf sëñ Seexuna de xam naa wax ci moom du yomb lool. kun ko tudde sëñ Seexuna sëriñ bu mag bi lañ ko tudde waaw sëriñ bu mag bi lañ ko tudde ndax sëñ bi moom comme li nga wax rek moom daa doonoon am murid saadix moom lañ ko tudde ñun ñii moom la ñu tudde waaw léeg-léeg nga gis ñu ci xaw a am jiixa jaaxa sax waaye nag loola moom ñun ñaar ñëpp moom lañ ñu tudde moom nag li ma wax léegi rek wax ci moom dana yomb waaye du yomb dana yomb ndax mooy lépp loo wax ci moom dana fekk yéen ñi ngeen xam ko boo génnoon fii it koo laaj dana fekk mu xam ko kon yaakaar naa loolu yomb na waaye jafe gi it mooy léeg-léeg nit ki li ngay xam ci moom day bari ba nga xam ne pour nga wax ko da nga ciy lott kon loolu xëy na mooy jafe gi waaye nag mu nekk nit koo xam ne comme ni ma wax léegi kilifa la nekk boroom xam-xam boo xam ne ñu baree bari ci dëkk bi ràññee nañ ko yaakaar naa ku mel ne yow nga xam ne bari nga jaxasoo dana bari ñoo xam ne boo leen ko tuddaloon danañ ne la xam naa ko maanaam sax ñu ne la jàngal na ma wala yooyu kon kooku boroom xam-xam la boo xam ne waaye nag daa làqu daa nekk boroom xam-xam ba noppi yu baree bari da koy daw bari waa ne sax foo xam ne boo ko tegoon micro yi du nangoo wax kon loolu day wane te ëpp ñu xam-xam foofu jàngal ñu loola kon day wane ne maanaam ak modeste am moom moo ko waral kon daal nit la koo xam ne boroom xam-xam la kilifa la itam loolu moom yaakaar naa ñi may seetaan ñëpp danañu ñu ci bari boo leen ko laajee danañ la ko mën a wax nekk koo xam ne ab yaaram la waaye ku jàmbare yi tamit lu baree bari nanguwu cee dugg waaw bari na foo xam ne sax li tax écran bi sax xëy na du ci feeñ lu bari lu mel noonu bokk na ci mooy daw waaye comme ñu baree ba dinañ bëgg a def ak moom interview comme nii mais day mujj rek joxe ngànt nekk koo xam ne it comme ni ma wax léegi ku ñeme responsabilité la tamit maanaam alalam mën naa ne du ko boole kenn ku mën a doon ku mën a doon bu ngeen jëflantee lu mu néew rek da nga gis ne am na lum la jariñ
ba ñi fiy ñëw di ko seet waxtu wu nekk tamit loola dañ koy seere ci moom léeg-léeg mu defar ay teraanga yu baree bari woo ay mbokk maanaam yendoo leen a berndeel ba ngoon ku nekk koy dem mu yëkkat dara jox la kon loolu yaakaar naa daa doon jëf joo xam ne li ñuy wax rek jëfi sang dëgg-dëgg la te loolu yaakaar naa boo génnee fii ñu ci baree bari boo leen ko laajee danañ ci mat seere kon daal nekk na koo xam ne mën naa ne lépp luy jukko yu baax boo xoolee làmboo na ko màggal gi it taxawaay yim ci am ku ñëw fii lu mu gàtt dana la tegal teraanga joo xam ne da nga naan xanaa kii moom maanaam dañ na ko woon maa ngi ñëw te loolu it ngir xër gum xër ci sëñ bi ak yéene ju mag ju mu am ci màggal gi ak gani sëñ Tuubaa yi fonk gum leen fonk ak kum gis jàppe la boppam jàppale ne ganuk sëñ Tuubaa nga goo xam ne waroo tumuraanke loolu mooy waral muy taxawaay yooyu kon daal moom liñ ci xam li ma junj léegi rek yi ma wax ni xëy na ëmb na lépp doonte nag liñ ci xam lépp moom mënoo ko wax ndax li ñuy wax moom bu baree rek mën naa mujj nekk cat te ay seere yi bu dee dëgg la ci yow day am yoo xam ne boo ko waxee rek xel dana mën a àggale la ci des waaw kon daal moom jàmbaar dëgg la jàmbaar dëgg balaa ñuy tàggatoo daal man li ma ciy seede ci sëñ Cheikhouna Mbacké ci digganteem ak alxuraan digganteem ak ragal yàlla digganteem ak maandu sëñ Cheikhouna Mbacké parce que wax ci day yomb ci man mais dama leen di wax lenn ngeen seetlu ko ci àdduna ku ne lii boo ca gisee lu man ñetti sa koñ defe naa doo am ñeenteel ba maanaam nit boo xam ne que mokkal na alxuraan fonk na alxuraan am na xam-xam dina dund sunna dina dund ak taalibe dina dund Serigne Touba 100% julli ak jaamu yàlla ak wéy ci ndigal yëpp da koy boole mais yooyu yëpp boo ko defee ba pare ci melokaan bi nga xam ne que njabootu Serigne Touba ni la ni dundee ci solin ba waxin ba daf koy dundee maanaam tey par exemple mën ngaa gis kilifa yu mag yoo xam ne que bu ñuy sol yére ci gàttal yére ba am pantalon dina ci am mais sëñ Cheikhouna wax leen ragal yàllaam doo ko mas a gis ci àddina mu sol pantalon nay doon ñetti ab doo xaftaan lu mu mën di doon pantalon du ci am kon léegi kon kooku exemple la ne suna lay dund du yor téléphone bu bon du yor oto bu bon du set daal da cee nekk ba nga xam ne que lii la mu boole kook nag ragal yàlla gu mat sëkk bu waree dugg xalwa sax duggal ko boppam nekk fa digganteem ak boroomam am lu mu sasoo weer wi dugg na bis bi lii lay def lii man ma xam ci lu bari ci programme am kon kooku xam naa ne royukaay la daal moo tax bu feeñul dañuy comprendre ne ni mu mel la mais bu doon feeñ la rek heure bi amoon na yéene mu feeñ bu baax a baax mais tey sax lan xalaat ne lii ëpp naa bañ a fésal mu jël ci kër gi kenn koo xam defe naa yow am sëñ Modou ngi fi ñoom sëñ Abdoulahat ak sëñ Jile ak sëñ Nangam façon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñun ñëpp ñu bokkoon daara ci sëñ Modou Diop Ngaay Mexe ak alaaj Bàcci Gaawaan Ñang ak sëñ Sidi Mbàkke ak Abdou Sarr tamit bi nekkoon ci kër gi ak Xaadim Mbàkke bi nekk Jurbel ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal bu baax yàlla def sutura ñu yàgg ko fekke yàgg tal yàgg man bu baax a baax daal gërëm nañ daal amul leen loolu fàtte kon nag gërëm nañ sëñ Modou Mbàkke ak soxnaam si soxna yi sëñ Xaadim gërëm nañ la gërëm sëñ Jili sëñ Abdoulaat gërëm nañ ñëpp ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV bu baax a baax sëñ Mourtala ñu ngi lay nuyu sëñ Mourtala Mbàkke sëñ Mourtala moom sëñ Basiru sëñ Mourtala gërëm nañ tamit Nogay Diop ci Allemagne fonk sëñ Cheikhouna Mbàkke bu baax gërëm nañ tamit waa ñoom Youssou Lo waa kër Yabal Lo ak gërëm nañ ñëpp daal ñi nga xam ne que bëgg nañ sëñ Cheikhouna bu baax a baax kon looy tàggu bu dul tàggu waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax yow tamit di la sant ci turu sëñ Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Khoudous waaye ci turu sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam di sant bu baax tamit équipe bi nga xam ñoom nga àndal mu doon ñoo xam ne it mën naa ne ñu fi miin la waa Tektal TV nekk ay jàmbaar ñoom itam ndax li ma wax léegi liggéey bu rafetee moom dañuy xool ñenn ca ginnaaw liggéey ba te seenu doxeen moom rafet na ginnaaw rafet na nag kon ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi ak yow mi nga xam ne yaa yor liggéey bi yëpp rek dañ leen di sant bu baax a baax waaye di sant bu baax mbooleem taalibe yi kër gi bu baax a baax ndax ñoom itam ñu taxaw ci màggal gi lañ loolu sax xëy na waxtaan wee kii waaye kon waroon nañ cee gën a ñëw ak soxna yeeg ñëpp rek waaw toppatoo geeg ak taxaw ngir màggal gi jag lépp ñoom mën naa ne dañ cee taxawaay boo xam ne at mu jot day gën a mucc ayib day gën a rafet kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm baax a baax di gën a soñ ñëpp rek ci Tektal TV man moom maa ngi koy siifar waxtu nekk waaw maa ngi koy siifar di la topp yow tamit kon moom man dara du ma ci raw mën naa ne ñi ngeen mujj dalal ak ñëpp rek maa ngi koy siifar bu baax a baax di ñaan rek
télé bi gën a jëm ca kanam ngeen dem ba mu jur yeneen yu gën a bari incha allah waa kay jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax kontaan nañ mbokk yi doon seetaan Tektal TV gërëm nañ tamit Alaaji Diop di borom këru Nogay Diop fële ci Allemagne Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne gërëm nañ Mohamed Ndiaye agent joueur fële ca Palme de Mallorca Espagne Malick Jité Grèce gërëm nañ waa kii gis nañ tamit fonk nañ kër gi bu baax a baax waa Gàtteñ gërëm nañ leen bu baax a baax gërëm tamit ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV gërëm nañ sëñ Cheikhouna Bousso ca Guédé Baye Matar Bousso ak ñoom Khadim Fall ak ñoom Khadim Mbacke moom sëñ Mamour moom sëñ Fallou ñoom kii tamit maam Thierno Mbacke ak maam Khadim Mbacke moom soxna yëmm moom kii sëñ Mbacke Madina ak sëñ Fallou Assa Dieye ñi nga xam ne que daal ñëpp bokkoon nañ daara te gis nañ ne fonk nañ bis bu baax a baax gërëm nañ Cheikhouna Diop ngeen bàyyi xel bu baax a baax ndajem sëñ Modou Diop ba di ko ñaanal muy àgg fi loolu tànn ko wér sëñ Modou moom yaa ngi koy ñaanal mu yàgg fi ndeysaan waaw sëñ Modou da moom daa def ci ñun loo xam ne moom li ñuy wax lu jafe la te mooy def la nga wattu alxuraan moom loolu ku la ko defal rek mënatoo koo fay kon ñu ngi koy ñaanal baax suñ borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal alxuraan yëpp mu matal ko naka noonu ak njabootam sëñ Cheikhouna ak sëñ Alaaji Bàcc mi nga xam ne moo ñu jàngal alxuraan ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax ak Cheikh Abdou ak sëñ Mbacke ak njaboot gi yëpp rek ke jërëjëf kontaan nañ Tektal TV équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance Baye Mba Samba Diop bu Oumy Kana yaayam am saay baayam turandoo Baye Bàcc la Mouhamadou Diallo bu xaar yàlla gërëm nañ ko gërëm nañ tamit soxna May Diop ci réalisation Petit Sow ak soxna Rahma Ndiaye gërëm nañ ko gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Zeynab Diop bébé Mohamed ak soxna Fat Jaxate nijaay Cheikh Jaxate kon ak waa Mbacke Kajoor yëpp Tektal TV télé tollu ko fi jaa ngi jëf